Sabar en partenariat avec les clubs Gawlo du Sénégal présente Kumba Gawlo démb ak tay soo déggee ñu naan tay démb moo taxoon looloo waral mboolem club Gawlo yu nekk Sénégal fas yéene delloo njukkal seen artiste Kumba Gawlo loolu kañ la le 5 novembre au Théâtre National Daniel Sorano avec la diva à la voix d'or Kumba Gawlo ne pare leen ko de dina indi démb ak tay de seytaane à seen Gawlo yegsi na jaaree ko ci xaalis Amadou Rendez-vous le 5 novembre au Théâtre National Daniel Sorano entrée 10 000 cey Kumba Gawlo la nga way démb way ko tey wala moo ci dàq sax démb ak tey Kumba Gawlo rek xanaa tiitati nga seen Gawlo yegsi na